xam ne Sénégal fagaru na ngir aar réew mi ci fànn yépp nag aar ko ci bépp menace ci biir ak ci biti boo xam ne dana permettre nit ñi nekk ci jàmm nekk ci salaam waaye surtout ñu mën a aar suñu alal aar suñuy ressources loolu moo fi am ñu gis itam nag ginnaaw force yi muy l'armée ak ñi ma wax gis nañu défilé civil muy xale yi élèves yi muy défilé école yi wane ne ñoom pare nañu ngir jël ëllëg ñoom it ndonol yi ngir mën a taxaw Sénégal continuer taxawaayam ndax taxawaay boobu du dàkk mukk maa ngi waxaat lii ngeen fi gis lu ci gën a bëri ci at yi lañu ko jënd te kanam la jëm bu ci yàlla àndee ndax àdduna moo soppeeku saay-saay yi bëri nañu ci domaine bu nekk war na tax nag ñu gën a fagaru gën a yokk suñu kaaraange loolu dama koy wax ngir dalal xelu waa réew mi wax ko itam ngir ñu xam ne ginnaaw matériel bi ay nit ñoo koy doxal nit ñooñu itam ñoom ñëpp à l'instar de toute l'administration dinañu gën a bàyyi xel seen condition militaire seeni payoor ak seen situation njaboot maa ngi gërëm ñëpp di wax bonne fête de l'indépendance déwénati jërë ngeen jëf. Voilà le président.